coalition Diomaye président waa Pastef ci boppam laa wax de ñëpp Ngagne Demba Touré Sadiq Top dégg nga Fatima Mbeng Aïssa Touré Moussa Ndir Guy Marius Sagna ñun ñii dégg nga ñoo tuddaat nu mu tuddati Balla Moussa Fafana Abass Fall ñun ñoo tuddaat coalition Diomaye ak Habib Sy ñun ñoo demaat tudde suñu bopp coalition Diomaye wuti parrainage wuti caution dégg nga jaar ci télé yi wax xeex fal suñu président laataa ñee di ñëw de fu muy ñëwee booba ñun bi ñuy wut parrainage moom ñu turee ñu wut parrainage ci terrain bi comme ñun bi ñuy wut parrainage Abdourahmane Diouf a ngi wut parrainage comme ñun bi ñuy wut caution Abdourahmane Diouf a ngi wut caution bi ñuy déposé mi ngi déposé xanaa kon coalition Diomaye ñoom biñ demee bañ dàq candidat seen i candidature ke dañoo fekk ñun ñu defar ba lépp baax ñoom ñu doog a ñëw dañ leen fekk si waaw dama ne la coalition Diomaye ba ne la dañoo bis biñ génnee liste bi ne Abdourahmane Diouf bokkoo Mimi Touré bokkoo ne Serigne Gueye Diop yow bokkoo mais Diomaye bokk nga ah boobu coalition Diomaye moo tax ñu ne bokk nga de mais ñooñu ana fu ñu nekkoon kon ñu ngi doon wut parrainage comme ni nga ko waxee ñoom lañ nekkoon loolu lañ dekkoon nag ñoom seeni coalition lañ nekkoon ñun ñii ñooy coalition Diomaye Diomaye yi daf koo fàtte wala dafa leer ci boppam waaw moo tax ma ne la dafa def ay contre vérité ba fa fekk vérité jaar nii mu wax leneen ñun ñii ñooy coalition Diomaye Cheikh Thioro Mbacké mooy coalition Diomaye Amadou Ba mooy coalition Diomaye Dame Mbodj mooy coalition Diomaye Ismaïla Diallo mooy coalition Diomaye Assane Diop mooy coalition Diomaye Cheikh Omar Bamba Diop ñooñu ñooy coalition Diomaye ñun ñoo dem wuti parrainage def lépp ba déposé bañ may ñu suñ candidature bañ jël 16 tàmbalee réunion di toog fa lañ réunion wee turu Mimi Touré génn ñu doog koo jëli fa lañ réunion wee turu Abdourahmane Diouf génn ñu ne comme gars yi seen yëf yàqu na nañ leen jëli ñu leen doon jëli kay ñoon lan lañ ñun kon du le président Diomaye moo woolu ñoom Abass Fall depuis la prison yónni leen man dama ne la Abdourahmane Diouf maa ko woo man dama lay nettali Abdourahmane moo ma woo téléphone moo la woo téléphone man nag damaa tàmmul dara waaw du ma wax ak kilifa di ko waxaat mais fi mu ne nag faaw ñu wax xaaral rek du ma enregistré doomu aadama du ma sànni message ub jàmbur parce que kilifa la waaye Abdourahmane lii dañ ko seex ci politique moo tax ma koy wax sama xarit la bu ma daan waxtaanal Mimi Touré sama xarit la mais nag am na loo xam ne du ma ko wax mais lii ma lay wax lu concerné lii rek la mooy Abdourahmane man moo ma woo téléphone suba teel ne ma sëñ Baara tey damay wuti parrainage ñaanal ma am ma ne ko boo amut da nga ñëw Pastef mu ne ma yow ma lay ñaan loo nga naan ma boo amut ma ree na ko yaakaaruma nga am de waaye nag yàlla nga am de waaye boo amut ñëwal mu daan ne waa baax na mu dem ba mu yàgg ma dégg ñu ne Bougane ñëw na Tëngéej sama boy yi ñoo ko gis ne ma Bougane ñëw na Tëngéej ma ne Abdourahmane lay seet si ma woo Abdourahmane ne ko Abdourahmane maa nga toog tëdd sama njeewaan na ko Abdourahmane Bougane dafay ñëw mu ne ma waaw damay bëgg a dugal ci affaire u spoliés yi ñu xeex pour dàq élection yi billaahi moo ma ko wax ma ne ko élection yi kenn du ko dàq ay élection Macky Sall day dem mënu ko dàq lii ngeen def jëmut fenn Bougane dafa ragal a dem jàppale ci Sonko te man xamoon naa ne Bougane am lam du ma ko fi tudd waaye lam def ba nanguwut a jàppale si Diomaye xam naa ko ma ne ko dalaa bëgg a dugal ci beneen combat boo xam ne jëmul fenn bañal ma ne ko ñëwal Pastef mu ne non xam nga Pastef nag dañoo xaw a kii quoi yaakaaroo ne mën naa xeex nii rek kii sama ma ne ko Abdourahmane ma ne ko waroon nga fay nekk maire Tëngéej di jéem a am looy jaay ba nekkoo waroon nga fay nekk député Tëngéej parce que boo ñëwoon Yewwi Askan Wi da nga koy doon di am looy jaay ba doonoo ko tey yaa ngi ñii Diomaye day gagné élection yi premier tour billaahi maa ko wax soo ñëwul tamit maanaam boo ñëwee sa ndam la ñëwal mu ne kon baax na ma woo Imam Dramé mi ngi may dégg woo Almari Ndiaye ne Abdourahmane wax na ma ak moom d'accord na dem leen jëli ñu woo ko mu ne il faut Diomaye woo ko ñu woo ko woo Diomaye ne ko woolu Abdourahmane kon kay xanaa coalition Diomaye dafa am ba pare man ñu doog a jëlee Abdourahmane bu ñëw intégré mais nekkul ne Abdourahmane dafa ñëw pour ñu sos coalition Diomaye ñam ñoo fa nekkoon ba mën a wooyi Abdourahmane naan ko dikka ñooña nag kenn ci ñoom nekkul ca saal boobu tey amul kenn laa wax kay bi Abdourahmane di ñëw ñam fa fekkoon ñëpp kenn nekku fa kon bu naan duma leen wor ñan lay wax ñim war ba pare lay wax wala ñi muy waaj a war mais Abdourahmane ñi ko jëli woon na ma wax na kenn ña ngi ci saal ba loolu tax ñëwuñu Mimi Touré maa ko woo sama xarita ne ko bi yëf yi tàngee doo nga la ma bàyyee woo mais sama xarita dañuy waxtaan dama koy woo mu may woo sama nit la fekk nañ ay xarit yu bari ma ne ko ab Mimi ñëwal ci coalition moom mu ne day xeex pour dàq élection yi
moo ko wax na ko ci télé bi dañ koy dàq sëñ Bara lii du élection yoo xam ne ma ne ko day mënoo leen a dàqee élection foo ma sa dégg dàqee élection yu constitutionnel validé ba pare mu ne noonu waaw après gars yi dem fa mu ne moom baax na dinaa leen tontu ñoom ñi Diomaye tudd tey boo leen ko laajee danañ la ko wax da nga leen fi dalal ba ñu